الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله عن القطب المكتوم وبرزخ المعلوم مولانا أحمد بن محمد التجاني وعن خليفته ووارث سره محل نظر الله من خلقه مولانا أبي إسحاق الحاج إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه. mbokk yi ci yàlla mbokk ixwat fillah ñu ngi nuyu képp ku toog ci jotaay bi ci turam ak ci santam. ñu ngi jëlee nuyoo yooyu ci ndigalal alxalifat alaam lilfaydati alibrahimiya tijaniya sayidi wa mawlaaya cheikh Mouhamad almaahi ibnu mawlaana cheikh alislam alxaaj Ibrahim Niass. ñu ngi jël ndigal nuyoo ci suñu sëriñu sëriñ mawlaana cheikh Mouhamad al Amin Ibrahim Niass wakiil daat ak seen mboolemi rakk yu góor ak yu jigéen. ñu ngi jël nuyoo ak ndigal ci turu suñu kilifa suñu yaay ki nga xamante ne ñuulu bët la ci ñun, ki nga xamante ne xoole wuñ ko bëtu yaay sax waaye amaluñ ko misaal ndax lu tax taqiya la saaliha la ëlbatiku di doomi sang te mosu koo doxee mosu koo waxee muy sayida taqiya saaliha sayida Ndeye Khadijatu Abdourahmane Fall. ñu ngi nuyoo ci turam boolem ku teew fii nii. ñu ngi ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu mi nga xam ne weer wii su ñëwee daf ñuy jàngal ne danga war a bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba buñ la ndokkeelee sax yonantu bi lañ ndokkeel. looloo tax mënoon na tëb ndokkeel yonantu bi waaye dafa ndokkeel boppam ndax bëgg gi mu bëgg ci yonant gi mu bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bessee ci jëmm jooju ndax wax na ne hawal Mustafa al Muxtaari xaalata madmari wa kulli wa juz'i fa huwa sirri wa mazhari. nee na cofeel yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jaxasoo ci sama yaram man baay mujj di sama lépp di sama lenn di ci li feeñ ci man waaye di li nëbbu ci man. kon dëgg-dëgg su weer wii ñëwee bàyyi ndokkeel boppam ne hani'an li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun badaa li naadirina jamaaluhu hilaalu rabiicin fiihi jaa Muhammadun fa tamma lana al-bushraa wa amma nawaaluhu. kon dëgg-dëgg bàyyi ñu ngi lay ndokkeel ci weer wi waaye ñu ngi sant yàlla ci sunna bu rafet bii nga xam ne ki ko taxawal nekk jàmbaar ci jàmbaarul islaam ki ko taxawal nekk jàmbaar ci tariqa tijaan waaye nekk jàmbaar ci faydu bii nga xamante ne dem na sax ba laqab bu nekk rek takkal nañ ko ko ci faydu bi. pour ñu xamul baat bi mooy médaille bu ne nit takkal na ko ko ci faydu bi. li ko waraloon mooy dafa amul guddi amul bëccëg. loolu nag fi mu ko jëlee dafa soriwul ndax suñ demee ba bàyyi ne mbëggeelam ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wala bëgg gi mu bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal sax Ummu Kalthum ak Mariam. nettaliñ nañ ne Ummu Kalthum ak Mariam ay soxna bàyyi lañ waaye itam xamal nañ bàyyi ay doom ci Ummu Kalthum ak Mariam nga déggee ci lu mu mënti doon rek bàyyi muy ndey di bàyyi di doom di soxna yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënaloon ci njabootam. kon Cheikh Baye Tuuti radiallahu taala anhu yemul ci wax ne dafa bëgg Baye radiallahu taala anhu daf koo jëf. yemul ci jëf ko daf koo dund. yemul ci dund ko daf see sax
kon dëgg-dëgg kooku su taxawalee sunna bii nga xam ne yonent bi dafa waxoon ne képp ku taxawal sunna yàlla dana la fay yooli sunna boobu ak képp koo xamante ne def na ko kon lépp luy yàlla di fay ci sunna bu rafet bii nga xam ne def na ko yàlla na ko fekk foofu mu tëdd li ñuy ñëw nag du nekk lenn lu may jàngaleem Baay radiallahu taala anhu ndax suñ dajee su jotaay yu mel nii dafa am lu ñuy dajale ay nit jugee fu nekk ñii ñëwee gaal ñii ñëwee oto ñii ñëwee ay vol ñii dox ñëw ñii war ay saret ñii indi ay vélo li waral loolu yépp mooy dafa am lu ñuy dajale ci dëkk bii mu am leçon yoo xamante ne ñun en tant que ndaw yu nekk ci dëkk bi dañ koy seetlu dafay baax itam buñ lay xaar ci kàddu nga souligner yu mel noonu waaye rawatina ci faydu bii nga xamante ne moo waral rëg-rëgloo gi nit ñi nekk di def jëm ci Baay Sëriñ Ousmane Ndiaye dafa génn xalwa ci Kossy gis mashhad bu ko jaaxal ñëw nettali ko Baay da ko sëriñ bi de man li ma gis rëy na lool Baay ne ko li nga gis lan la mu ne ko sëriñ bi li ma gis dafa rëy lool Baay na ko wax ma lan la mu ne ko lépp lu yàlla gis bind dama ko gis muy rëg-rëgloo utali jël Baay na ko sëriñ Ousmane loolu lan moo ci garaaw mu ne ko damaa xam ne li ma gis bëri na bëriwaay boo xam ne suñ fi ñëwoon sëriñ bi amoo foo leen def mu ne ko ci yàlla lañ jëm te xaj nañ ci yàlla pays Baay bii loolu rek lañ ci ut si ma wax ko sànq ndaw yi ma doon wax ak ci saal bi ne leen Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu buumu njaam gi sëriñ ci daan takk seeni taalibe moom bi mu ñëwee daf koo dog muy lan ndax Cheikh Ahmed Tidiane yi dinañ la fenal nekku fa naan dinañ ma fenal ak duñ ma fenal daf ne su ngeen ma déggalee wax ñu ne maa ko wax man Cheikh méngale leen wax jooju ak alquran ak sunna su méngoowee maa ko wax su méngoo waxuma ko ida sami'tum anni shay'an fazinu bil mizan ash-shar'i fama waafaqa fa xuduhu wa ma xaalafa fatrukuhu Baay boo demee ci al bayaan wa tabyin mu ngi ciy leeral point bu am solo ci waxi cheikh boobu daf ne liñ ci mën a jàngee mooy ne cheikh daf ne képp kuy taalibeem yow jàng daf laa war Baay yemu ca waaye daf ne da ngay xuus ci jàng ak taamuq fi l ilm mooy da ngay xuus ci jàng ndax pour nga mën a jël wax bu nit wax méngoo la koog alquran ak sunna ku jàng ko mën a def kon yow taalibe cheikh li ñu xaar ci yow mooy jàng boobu nga xam ne Baay radiallahu taala anhu bi muy taalif tabsiratul anam wax na ci njëlbeen nga inni lama raaytu julla abnaa zaman garrahum silmi dahri wal awaan fa shagalu bi taati hawa nafsi wa shaytaani an al amali wa ddiini wal quraan baana qayyadtu hadihi risala tanbihan lil abnaai wal ixwaan bil axas man kaana abaahum wa ajdaadu ahli al ilmi wal irfaan mu ne nasihatan lahum wallahu almustaan téere bii may bind man Baay damaa gis ne ndaw yi jamono seytaane daf leen a moom ñu topp seen bànneexu bakkan te bànneex gis nañ li ñu ci alquran wax wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratun bisu mës ta digal nit lu baax waaye nag bi ma gisee loolu damaa tënk bataaxal bi ñun bataaxal lettre lañ koy tuddee Baay téere la bind mu ne ma jagleel ko képp kuy mbokk wala ngay doom waaye rawatina ñi xamee woon seen baay yeeg seen maam yi ci jàng ak njub loolu moom liñ ciy déggee mooy doomi sëriñ si te dañoo toll jamono boo xam ne doomi sëriñ si damaa jàpp ne ñoo gën a réer sax taalibe yi
ndax nit su ñëwee ngir gingeekoo ci yow dëgg-dëgg war naa fekk loo xam ne su ñëwoon boo ko yennilut yépp itam nga yennil ko lenn ndax Cheikh Baye Touré daan na ko léegi ne nit ñëw di la wax jàngoroom fekk la nga gën ko feebar kooku da ngay damm xaatiram kon wax ji dama koy wax sama mbokk yi ñu may déglu ñu leen di oowee ay doomi sëriñ nañ dellu ci daara yi nañ dellu ci daara yi jàngi nañ dellu ci terrain bi xidma ndax kaala yiñ leen di tegal seen kaw bopp yi ci ndigg la njëkkoon démb soog a ñëw ci bopp kon soo bëggee ñu kaala la kaala gi day njëkkee ci ndigg li mooy ne takkal sa ndigg bu futteeku liggéey lii nag su ma koy wax lu tax ma indi waxu bàyyi rek ngir mën cee setal sama bopp ndax du ñàkk koo xam ne doomu nijaay lay doon wala doomu bàjjan wala sax sa nijaay dana gis boppam ci wax ji ba du la ko baale waaye nag xam ne maamam moo wax lii na xam ne wax ji du waxu Muhammad Baye moo ko wax ne ndaw ñi nañ jàngi waaye rawatina ñi xamoon seen baay ak seen maam yi ci jub ak jàng beneen affaire bi muy faydu baay bii te buñ ci waxul dafay mel ni soxla bi fi Cheikh Baye Tuuti bàyyi woon dafa fay fayul puusul randul yàllaay jël nag benn jëmm bu ko neexee tas ko ci junney jëmm su ko neexee jëlaat junney jëmm itam dajale leen ci benn jëmm ndax yàgg nañ fee wax góor na ko yaa ngi peese junne góor kon kooku yàlla dafa dëxañ ci moom junne góor luñ ciy déggee mooy junney Cheikh Baye Tuuti la Cheikh Baye Tuuti defar bàyyi leen fi ku nekk nag ak na ngay kaasalee bàyyi waaye terewul soxla boobu mu fi bàyyi woon ba lu ñuy laal ci faydu bi di ko sóoraale xaarul ci kenn ku dul muqaddam Cheikh Baye Tuuti mën ngeen ko def ci anam boo xam ne ci alquran lay tege ak ci sunna ci xam-xam bu wér te kenn du leen ci jéppi loolu mooy lan mooy Baye radiallahu taala anhu dafa am benn risaalaam bu mu bind koo xam ne taalibe Maam Alaaji Abdoulaye la ci njëlbeenu faydu bi mu mel ni dafa bokkoon ci mag ñi daan woote wool seen bopp wala buñ ko wootewul sax seen bopp ñu ngi koy wooteel keneen waaye ba pare mel ni ku koy dàqale Baay waaye dafa waxoon sax moom Baay Musaylamatul Kaddaab bi muy toppandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne xaawala kawnuhu sharikan lahu fi l amri mahdada mashdud nee na Musaylamatul Kaddaab def na sax ay pexe ngir niru yonent bi ndax daf daan toog ne yàlla dafa séddale suuf si ñaar benn xaaj bi yonent bi benn xaaj bi man waaye fa Baay mujjee moom mooy fa huwa zabadun qad zaxzaxa allahu kaydahu ñooñu ñëpp fi ñuy mujj rek mooy furit leen furit nag ngelaw ko fi bàyyi rek bu guddee fan rek ngelaw dafa amul waaye mag moomu nekk taalibe Maam Alaaji Abdoulaye defe naa su doon ne sama jamono ji la ñuy tontu suñuy taalibe Baay dëgg-dëgg dana uteeg ni ko Baay daan defee ndax da ngay ñëw rek dugg wax li la metti ak nu ko waa ji déggee rek baax na waaye nga gis Baay malgré kii erreur bi mu def li muy rëy yëpp bi muy wax ak moom ci teggin la ko teg li tax nag ma bëgg a indi risaala boobu liir ko taalibe yi dañ leen a war a wan fi mbindam Baay yi nekk Baay dafa nekkul sëriñ bu ñuy taqal ci dara ginnaawam dafa setal lépp ndax enregistré nañ ko mu wax bind na Baay fi defar na Baay fi bind na Baay fi defar na Baay fi
taalibe Maam Alaaji boobu nga xam ne atam daanaka mën na jur baay def na bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin amma baad mu ne fa salaamun taamun aamun min indi kaatibihi al-abd al-ghani bi sayyidi wa mawlaahu an kulli ma siwaahu Ibrahima ibn al-Hajj Abdullahi Tijaani mu ne lii nuyoo la fa salaamun taam bu mat waaye aam bu matale ndax nuyoo dina mat te du matale ndax yow yenn saa yi sax nga tongoog nit ñëw fekk ko ci biir mbooloo tànn ña ngay nuyu ngir wàññi daraja waaye Baye dafa nuyu gu matale ko mu jugee ci kan aji bind gi muy moom Baye radiallahu taala anhu di jaam boo xam ne dafa doyloo boromam subhanahu wa taala wëris leneen lu dul yàlla te ci fin ba sax Baye dana leeralaat wax jii nii kooku mooy kan mu ne Ibrahima ibn al-Hajj Abdullahi Tijaani man li ma neex ci rasaayil Baye doo gis mu ko mu dugal santam loolu li muy jàngale rek mooy mbiru sant yi dañ ko war a tegee côté ñu jiital xam-xam Ibrahima ibn al-Hajj Abdullahi dafay tiitaroo baayam ndax boroom xam-xam la lan la ciy teg tariqaam bi mu fonk ak Tijaani Baye ne ila habibi wa muridi walidi sadiq Xasan Njaay wax ji maa ngi ko jëmale ci sama soppe waaye ci sama taalibe Baye bu dëggu nga gis ne da koo seedeel njëkk mu koy wax dara ay jikkoom yu baax yu ko xamal mu ne ko na nga xam an taalam bi anni ansaxuka lillahi xamal ne dama lay laaya biir rek sa yàlla tax wa an taalam bi annaka anta wa gayruka kaa'ina man kaana inda allahi kaa'ina man kaana abdullahi wa muridi Cheikh Tijaani waaye di la xamal itam ne yow ak ku dul yow ak koo mën ci doon jaamu yàlla rek nga te taalibe Cheikh Ahmad Tijaani mu ne waqad qarara allahu taala min saabiqi xukmi أن إقامة هذه الفائضة في طريقة التجاني على يد صاحبها رضي الله عنه لأن جيتنا تندقل يالا dogal na ne faydu bii wàcc na ci loxo ki ko yàlla séddee te mooy Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu Baye ne wa qad qarara wa huwa saaxibu alfaydati yadauha ayna shaa bi taqdiri aziz aljabbar moom Cheikh moomu mooy ki nga xam ne moom faydu bi te moo koy teg ci loxo ku ko neex ci kàttanal borom bi ñu gis ni Baye di waxee waxeewul ci kàttanu Cheikh Ahmed Tidiane waaye ci kàttanu borom bi mu ne ba tey wal faydatu ta'ummu al afaq bi hawlillahi wa qudratihi la yumsikuha ahad wala yuqifuha ahad wala yaxbisuha shay nee na ko faydu bii dina wër àddina bi ci nammeel ak kàttanul yàlla te dara du ko téye dara du taxaw ci kanam faydu bii waaye nee na dara mënu koo téye ndax dina matal suuf mu ne laa budda an tabtadd ala albasitati xaytu kaanat tijaaniya fépp fu tariqa tijaaniya dem rek faydu bi dina fa dugg te tariqa bi dugg na fépp ci àddina bi waaye nee na fépp fu tariqa bi dugg rek faydu bi dina fa yegg waaye nag li ma ëppal solo mooy li ciy tegu nii waaye nee na yàlla dafa am ñum nattoo wa qad ibtala allahu baadu mashaayixi wa baadu ru'asaa al-muqaddimin bi amaali al-makaari wa-da'aawa al-kaadiba talaban li itfaa'i nuurillahi wa ya'ba allahu illaa an yutimma nuurahu waaye daf ne yàlla dafa nattoo ñenn ci muqaddam yi
ak ñenn ci njiital taalibe yi ñuy oote yoo xamante ne teguñ ko lu dul ci ay kàcc wax jooju teguñ ko lu dul ci ay kàcc yàlla nañu yàlla musal ci natt boobu te dañ koo gis ci jamono ji ñu ko yàlla nattoo yàlla nañu yàlla musal ci natt yooyu waaye liñ ci namm mooy fay leer ak yàlla te yàlla moom du dañ di bañ ne leeram du fay waaye nag wa anta habibi muut ana yaafa yow nag da nga di sama soppe depuis bi ma waaw yooyu moom dañ koy lab ci xàq baay mu ne fa lidalika katabtu ilayka wa uxadiruka min an takuna min man yuriduna itfaa nurullahi shafaqatan bika laa xirsan ala zuhuri faadati lii nag soo gisee ma koy def man baay dina laay ak biir waxuma ko ngir ragal ne da ngay fay faydu bi waaye yërëm gi ma la yërëm bëgg laa sauver tax yërëm gi ma la yërëm bëgg laa sauver moo tax ma la koy wax waaye du faydu bi mbir mu fay mu ne fa innaha tudhir bi xawlillahi wa quwwati faydu bii dina fay ci kàttanal yàlla ak ci namm waaye wa man araada katmaha fala yaziduha illa zuhura képp koo xam ne dafa namm nëbb faydu bi du defal faydu bi lu may promotion pour mbir yi gën a fay wa man araada tanfir naas anha wa an saaxibiha fa innama yanfiru naas anhu la anha képp koo xam ne nag da ngay dàq nit ñi pour ñu génn faydu bi yaa ngi dàq sa bopp walis nit ñi ndax nit ñaa leen mujj daw yow te gis nañ ko ci ñoo xam ne mandargaay rekkeeku la te yàlla nañu si yàlla musal sama sëriñ da waxoon na ma ne safaraay aarif moom mooy mu rekkeeku kon ci gàttal risaala bi dafa gudd te liñ bëggoon a jàllale rek mooy loolu mbindam Baay dafa jot muqaddam yi di ko jàngal seeni taalibe ndax Cheikh Baye Tuuti daf daan toog ne dinaa leen jàngal mbindam Baay ngir su ma toppee sama bakkan ngeen xam ne lii Baye Tuuti la lii Baye Ñas la daal di cay teg ne yàlla daf maa nattoo bëgg fubal loolu nag Baye Tuuti la kon kooku dafa leeral lim àndee woon ak Baye toppeewul loon Baye fubal kon ci gàttal kàddu yi loolu ndénkaane la te suñ ndénkaane dañ koy bëgg di tibbee ci waxu Baay radiyallahu taala anhu loolu taxoon ñu barkeelu ci lenn ci mbindam Baay ci ñi nga xam ne jamono jii ñu ngi taxaw taxawaay yoo xamante ne rafetut ci fayda bi maarifa nekkut lu nit di téye micro di toog di ko waxal nit ñi il faut que nit ñi bàyyi yooyu ñu jàppee di ko naxee nit ñi nekkut lu nit di téye micro di ko wax kon loolu faaw ñu jàllale ko ndax tey bu fi sëriñ bi nekkoon ci fitam ci njàmbaaram wax ji dana demee neneen te lam koy jaral itam amaana jaraluñu ko waaye dañuy jëfee xadis ba rek man raa minkum munkaran ila axihi falyughayyirhu bi yadihi in lam yastati' fa bi lisaanihi in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman ku gis ci yéen loraange mu jëm ci mbokkam na fexee nuñ ko moytuloo bi ci jiitu ci sa loxo soo ko mënut sa làmmiñ boo ko mënut ci sa yéene kon ñun def nañ ko suñuy làmmiñ beneen affaire bi dañuy gërëm zikarkat yi mu Cheikh Mouhamed ak Cheikh Ibrahim Ndaw ak mboolem zikarkat yoo xam ne teewoon nañ fi ànd ak ñoom ndax lii amaana bu ngeen ci teewutoon yéen itam du tere zikar bi dina am waaye li cay nit ñi di xaar dëgg-dëgg
mën nañ ko cee bañ a am kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci loolu. beneen mbir bi dama dégg sëriñ ci léegi ñu wax ci mooy àndoo bi ñu war a àndoo may joxe exemple rek ci sutura. yàlla dafa wax ci alquran ne yaj'aluuna asaabi'ahum fi aadaanihim bàyyi di ñu jàngal foofu sutura lu mu yaatoo ne yàlla mënoon na utiliser damir mufrad waaye asaabi'ahum la wax daf ne dañuy jël seeni baaraam di ko dugal seeni nopp kon yàlla foofu dafa suturaal sax baaraam bi nga xam ne su la nit bëggut a dégg ba muy fàttee noppam yi ñun ñëpp xam nañ ban baaraam la mais yàlla dafa bëgg a suturaal baaraam boobu tax mu ne dañuy dugal seeni baaraam ci seeni nopp mënoon na wax ban baaraam la rek kon nag nit ñëppay nelaw muy wàllu yàlla bi muy sëriñ bi muy taalibe bi waaye ngelawaay suñu nelawee ba am ñu njëkk a yeewu nañ xool ñi seen tëddin ñaaw ñu mural leen seeni cër ñi nga xam ne njëkk nañoo yeewu nañ xool ñi seen tëddin ñaaw ñu mural leen seeni cër waaye yàlla nañu yàlla boole ci ñi njëkk a yeewu ndax buñ mës a gis suñuy ayib buñ mës a gis suñuy cër ba tey ci yëgle te am na loo xam ne Cheikh Moustapha wax na ko léegi ku fi am programme yëgle ko balaa nga ciy mere kenn boo yëglee rek defe naa bu ñëpp ñëwut dana am ñu ñëw wutu ñeneen ñi suñ mbokk Yunus yàlla def na mu génn àddina ci fan yi ñu génn ñëpp xam ne jàmbaar la woon ci waar wi ñu nekk surtout ci gàmmu gi waaye yàlla mi nga xam ne moo gën a bëgg ñëpp lu baax dafa xëccoog ñun mbaax boobu mu toog yónnee Seyda message ci bi sëriñ bi génne àddina di ko ñaanal yàlla di ma ñaanal yàlla man mi naan koy Muhammad dinañ ko jàppale suñ ko jàppalewul sax dañoo war sëriñ bi waaye wax ja du loolu daf ne ko guddi yi de su ma wóoroon ne su ma deewoon tey ni ma dëkkee woon ak sëriñ bi ci àddina laay dëkkee ak moom àllaaxira sëriñ bi nay léegi lii la wax Seyda ma ne kooku yaqin la doon xaar te yaqin ba ñëw na lam njortoon nag loolu la fekk kon buñ ko fàtte dañ ko ñaanal yàlla am na zikar bu mu daan def liñ futteeku ñun ñëpp li ko ci waroon ñu uutu ko ci bés ba ñu dem taxawu ko beneen affaire bi dafa am ñu engagé këru Seyda bi di ko tabax te ñi jiitu ci liggéey bi di groupe de réflexion bi nga xam ne seeni membre mi fii te doo leen mën sax ràññee ci biir nit ñi ñuy ay cadre di ay boromi xam-xam waaye dañoo suufee seen bopp lool ñoom ak ñeneen ci ay taalibe yàlla def ñu tàmbali woon liggéey bi sori na dinañ ñu wax ñoom nan lañ ko bëggee ñu waxee ko mboolem taalibe bu fi teew ñu yegg fa sànni fa ay ñaan képp koo xam ne lim ciy def itam dinañ ko wax nan la koy jox mu yeggee leen ko kon daal ci gàttal kàddu yi dénkaane bàyyi rek lañ fi wax te mooy bàyyi li mu daan dénkaane mooy taqwallahi ragal yàlla ci li feeñ ak ci li nëbb kon nañ toppaat mbindam bàyyi jotaayu Baay Ñas ci dëkk Baay Ñas waruñ fee jàngale lu mooy mbindam Baay Ñas te mbindam Baay Ñas demut lu dul ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla waruñu sax boppam kon nañuy jàngale ay message yu Baay ci tànt yu mel nii yal nañu yàlla defal sutura
ñu ngi ci weeru gàmm li ci nekk ci mbaax yàlla bu mooy kenn ci ñun dañuy jàmmarloog ni noonu lislaam yoo xam ne dañoo am jumtukaay yu ñuy xeexee yal nañu yàlla may jumtukaay yooyu te jumtukaay yi nekkul lu dul alal waaye yal nañu yàlla xiir ci def ko ci lu baax yal na ko yàlla feesal poche yi yàlla feesal xol yi ak yàlla képp ku fi indi aajo ak bu mu mën ci doon soxla bu mu mën ci doon yal na yàlla xool ci barke zikarkat yi nga xam ne daf ñuy garanti woon ne hum qawmun la yashqa bihim jalisu ñooy nit ñoo xamante ne kenn du toog ak ñoom di texaat yi te xam nañ xadis ba garanti yi ci yàlla wax yëpp yal nañu yàlla jox garanti yooyu ci barke laa ilaha illallah yoo fi jóg kon nag ñu ngi kontaan di gërëm bu baax suñ papa François di ko ñaanal yàlla mag la waaye moo ñu mën ñun ñi ay xale wax naa ko waxati ko te duma tàyyi ci di ko wax yéen kóllëreem rek ngeen gis waaye man suturaam laa ciy dolli tey te du ñàkk beneen jotaay keneen dana leen dolli leneen nit ko am suturaay bi loolu la ànd ak sëriñ bi ci ngor ak ci sutura googu ba tey jii nii moom la ànd ak ay jabootam kon ñu lay ñaanal yàlla yàggal la fi may la wér kàttanal la mébét gi nga am ci sa xol xam nañ ne lu baax kese la yàlla na ko yàlla defal ndax bu sottee waxuma la faydu bi waaye kuy jullit rek xaj na ci yàlla def loolu ñu ngi gërëm bu baax suñu sëriñ Cheikh Moustapha Sow ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni jàllale nga ko ñu gërëm bu baax itam Cheikh Aziz Ndiaye nga xam ne mooy taawu sëriñ bi ci kàddu yi fi jàll ñu ngi gërëm bu baax itam Cheikh Mbaw ci kàddu yi nga xamante ne jàllale nga ko ñu ngi gërëm itam ndaw yi nga xam ne amuñ benn itteel muy liggéeyal Baay radiyallahu taala anhu dafa am jotaay bu ñuy xaar suba te suba dafa métti bëggee wuñ woon bés bi nii moo ne dañoo bëggoon teel a commencé teel a yeewi nit ñi boo defee ñëpp préparé suba waaye daf dina coono la boo xam ne daf ñu ko war a jaral ñun ñëpp ndax coono yi baax na kon nag ci gàttal rek ñu ngi sant ñu ngi gërëm yooyu moo nekkoon kàddu kilifa gi di seeda allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ya rabbi bidaati wa bisifaati fi kullana fi saa'iri alxalaati ثبت قلوبنا على الإيمان واهدنا لعمل الإحسان وانظر إلينا وانصرنا الدين أد حقوقنا وأد الدين وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجاز عنا كل من قد أحسن إلينا من رب جزاء الأحسن بالمصطفى الشفيع اليوم المحشري خير الورى من قد حبوب الكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعموما حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا سلام الله